jéem a xam li mu indi jéem a dund li mu indi nga xam ne buy dem daf ñuy bàyyi ak loolee mu indi woon ndax nit ki bu ñëwee am lu mu la indil li gën mooy buy dem mu bàyyee la ko waaye bu fekkee bi mu la ko indilee bi muy dem bàyyeewu la ko su boobaa yow mooy ñooñu nga xam ni doon nañ xiif di mar ba noppi seen xiif ak seen mar boobee mujj nekk ab coono yàlla nañu ci yàlla musal lu toll ni fanweeri fan ngay woor bëccëg yi ci bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi wax ju sàggan bàyyi mbooleem loo xam dañ la koy tere ci bëccëgu weeru koor waaye bi weeru koor demee la nga sañoon nga sañ ko la nga daan wax nga koy def la nga daan ñime ko ci ay mbóorant maanaam ay yu amul njariñ yoo xam ni dangaa waroon a tàqali ko moom ci weeru koor su boobaa weeru koor bàyyi lu la lam andi woon su ko defee ñu xam ni daal weeru koor weeru yërmande la noonu nga xam ni noonu lañ ko xaaje ci ñetti fan yi ki nga xam ne dafa fekk weeru koor mbokk yi xoole ba amut njéggal kooku mën nañ koo jàppe ki nga xam ne moo gën a ñàkk tawféex mbokk yi ci nit ñi ni nga xam ne ni la ñuy jàppe ni la ñuy jàppee ki nga xam ne bi weeru koor jotee jàllee daf ci bénéfice wu maanaam takkaayoo mboolem luy jikko yoo xam ni moom la saxaaba yi ak mag ñu baax ña takkaayoo woon ni kooku di bénéfice woo noonu la ñuy jàppee ni kii tamit noonu la ñàkk bénéfice woo yonente bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi dafa am benn bis muy yéeg ci kaw minbar bi waaye bi muy yéeg mi ngi wax amiin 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 saxaaba yi laaj nañ ko ni ko yonente bi dañu laa dégg sallallahu alayhi wa sallam bi ngay yéeg ci kaw minbar bi ngay wax amiin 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 te xamuñ lu ko waral yonente bi ni leen Jibril dikkal na ma wax ma ni ki nga xam ni weeru koor fekke na weeru koor ñëw ba dem te sunu borom jéggalu ko maanaam jéggalu ci suñ borom ba am ci njéggal nee na kooku fa daxalan naar maanaam danañ ko tàbbal sawara te danañ ko soreel yërmande yàlla ni ko waxal amin Jibril moo wax loolu yonente bi ni ko waxal amin moo tax yonente bi doon wax amin nga xam ne loolu liñ ciy dégg mbokk yi mooy ñàkk tawféex dëgg mooy weeru koor jàll te jullit bu war ko ba pare mu mujj rek mel ni wóoru ko woon nga xam ni ci hadis boobu yonente bi wax rek danañ ci dégg ni weeru koor moom dafa ñëw ngir nit ñi di ci jéggulu suñ borom ngir nit ñi di ci def luy maye tuyaaba ngir su demee mu ñu mën a am loolu nga xam ni ki fekke weeru koor te amutu njéggal kooku Jibril moo wax yonente bi ni ko kooku dafa sàggan daal di koy ñaanal mu sori yërmande yàlla ñaanal ko mu dugg sawara wala yaasu billaahi te bi mu ko waxee Jibril daf ci insisté ni ko waxal amin yonente bi wax amin kon loolu am na luñ ci mën a dégg nga xam ne daal weeru koor weer la woo xam ni faaw ñu ciy jéem a profito di ci fexe ba ci jéggulu waaye nag fexe ba di ci jëf lu baax ngir mu man ñoo yóbbaaleel yi woow ñu bañ a bàyyi rek mbokk yi saa yu ñëwee ñu dajaloo waxtaane ko ni yonente bi nee na alxuraan nee na sëriñ bi nee na waaye bu jàllee rek ñu yam ca kepp loolu taxut a jóg waxtaan mbokk yi li ko tax a jóg mooy lañ cay waxee te muy lu dëppook alxuraan ak hadisu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñu dëgmal ko directement fexe ba buñ ca nekkut woon ñu nekk ca buñ ca nekkee ñu gën caa sax kon li tax a jóg waxtaan wi mooy fexe ba mbooleem gàkk yi nga xam ni day nekk ci xolu doomu aadama bi ñu wax ko ni muy def ba yooyu deñ fexe ba fa loolu deñee mooy gàkk-gàkk yeeg taq-taq yi mu def fa loo xam ni ay jikko ak ay rafet lay doon yoo xam ni day remplacer loolu kaas bi nag moom
du vide suñ ci deful dara rek ngelaw fees ko maanaam xolu doomu aadama bi mënta nekk benn xol boo xam ne rek day vide noonu benn doomu aadama bi raxas xolam ba mu set mu mën di taataan leerug sunu borom wala mu sàggane ko mu mën di taataan leerug mu mën di taataan mbugalum saytaane wala xiyaasu billah kon loolu bokk na ci li nga xam ni bëggoon nañ koo waxtaane fexe ba nit ki xam ni weeru koor weer wu màgg la weeru barkeel la ñu wax nenn ci ni nga xam ne ni lañ koy woore mooy niñ ko waxoon ci ginnaaw sunu paree tamit ñu wax li nga xam ne mooy sabab yi nga xam ne jural na ko da koy jural jaam bi ba ci njëkk mooy maxfiratun ba ca topp mooy maxfira waaw ba ca topp mooy safihun li saahibi ba ca topp mooy lisjaabatullah maanaam nangu gi nga xam ne yàlla da koy nangu ñaanuk aji woor ji maanaam woo gi nga xam ne da nga koy woo suñu borom muy benn ñaareel ba tamit mooy ramm gi mu lay ramm bu ëllëgee ñetteel ba mooy sabab gi muy sabab maxfira loolu mooy sabab yi waaye nag li nga xam ni noonu lañ ko séddalee fukki fan yu njëkk yi mooy rahma fukki fan yi ci digg bi maxfira fukki fan yu mujj yi alxitqu min an naar bu ko defee ñu xamee ko noonu ñu ñëw ci tomb bi nga xam ni mooy gisiinu sëriñ bi ci gisiinu sëriñ Tuubaa ci weeru koor loolu tamit dinañ ci déggee moom weeru koor dayoo bu mu am ndax sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu lépp loo xam ni dafa am rendement am dayo ba noppi yàlla digle ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam digle ko da koy jox dayo ba mu am mooy li mbokk mi doon leeral sàng ni li sëriñ bi leeral mu ne suta dem ci hadis boo xam ne sax dañ koy wooye daif di ko fa fekk sëriñ bi lépp lu mu jàngale da nga koy fekk ci hadis yu wér ya wala nga fekk ko ci alquranul karim kon sunu bëggee xam dayo bi weeru koor am bu nu jàngee xasida gi nga xam ne sëriñ bi taalif na ko ci dana am lum ñu junju ci weeru koor mooy xasida yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madad ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adad da koo jàppee gan goo xam ni mooy gan gi gën ci gan ñi ndax yaa xayra dayfin la wax gan gi nga xam ne moo gën ci gan ji gan gi nga xam ne nag moo gën mbokk yi ci gan ñi mënta àndaale lu dul sëriñ bi gën moo tax mu ne ko ata bil bisri wal madad ay mbégte ak ay xéewal yoo xam ni yemut fenn ku weeru koor mbokk yi bu ñu déggee ni sëriñ bi waxee ci bayit woowu rek ay mbégte la dégg nga ak ay xéewal yoo xam ni day tàmbuli te du yam fenn loolu lu ko nit ki jënde jar na ko su doon sax 6 mois yi wala at mi yëpp la ñuy woorlu ngir lool rek mënees na koo woor waxuma la ak loo xam ni fanweeri fan lay doon ci 365 jours yi sëriñ bi mi ngi koy dalal ci ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adad maanaam yow weeru koor ñi ngi lay dalal ak jàmm ñi ngi lay tatagal ñi ngi lay yaatal goo xam ni amul benn limite maanaam bu doon ci biir kër gi la amul benn espace boo xam ni am nga fi sens interdit maanaam dalal nañ la ci biir kër gi dalal nañ la ci sa kër maanaam lépp loo xam ni gan ñu ngi koy yittewoo ca kamuy gane mi ngi noonu ci biir kër gi nga xam ne bu ñu ko doon misaal dañoo defar barab boo xam ni lépp nga fa manqué wu dara nga war a am gan gu la fonk nga dalal ko fa ba noppi waxtu wu nekk la ko fa war a fekk yépp di ko fa fekk loolu mooy tolloog ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adat waaye nag nekkul ni weeru koor dafa ñëw nekk gan goo xam ne gan gu tedd la ñuy sikk sàkk wala ñu naan bu ëllëgee est-ce que dina nekk kim doonoon weeru koor moom saa yu ñëwee kim doon lay doon lim andi lay andi mbokk yi te it ki koy woor lam la jariñoon rek loolu la lay jariñ
kon saa yu ñëwee nga woor ko muy ñëw nga koy woor yaa ngi versé ci compte boo xam ni jamono bu nekk am na loo fay versé mu fay fekk moroomam te laaluloo ko kon lii rek buñ ci sukkandiku woon doomu aadama bi mën na cee dégg ni koor jumtukaay la boo xam ni jumtukaay la bu am yërmande ci moom. mi ngi mel ni tey boo doon def chaque weer nga jël benn somme mën na nekk 1 million wala mën na nekk 1 milliard wala sans dépense ci sa ni sa am toll nga teg ko ci barab te laaluloo ko ku nekk xam na ne bu ñu demee ay weer benn yooyu boo ko boolee mën naa am lu mën naa am nga jënd ci oto mën naa am nga jënd ca kër ndax lu waay dajaloo rek mu man dara. kon nit ki nga xam ne tamit day def bu weeru koor jotee mu góorgóorlu ci woor ko ni mu ko war a wooree bu matee mu continuer ca su weeru koor ñëwaatee mu def ko na mu ko waroon a defee su ëllëgee yooyu rek la ñuy boole jox ko mooy yi nga xam ni moo koy jural ak njéggal ak ya ci aju yëpp. moo tax sëriñ bi wax ni weeru koor du denc di tedd dégg nga waaye nag day siyaare si ba faw la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wa sadadi maanaam doo deñ di nekk ku tedd gan gu tedd waaye nag at mu nekk di nga ñëw benn yoon ba keroog àddunay tukki at mu nekk weeru koor dina ñëw benn yoon waaye nag muy weer woo xam ne weer wu ñu teral la waaye nag muy gan goo xam ni dañ koy berndeele la yàlla ca moom waaw mi ngi mel ni rek tey suñ ko doon misaal gan gi nga xam ni moom nga gën a fonk du bokk ak ki nga xam ni gan la waaye bokkut ak moom. am na ñoo xam ne mbokk yi bu ñu amee gan danañu rendi ganaar am ñoo xam ne bu ñu amee gan danañu rendi gàtt ca gàtt boobee mën naa nekk nag mën naa nekk gëléem loolu dafay tekki ni dayob gan gi toll. léegi nag gan gii moom ni mu toll ni sëriñ bi waxe mooy danañ ko berndee topp yàlla nga xam ni weeru koor moom soo ko doon laaj loo gën a bëgg ñu la koy ganalee ak di la ko berndee mooy bi xirat taaxaati waaw nga xam ni weeru koor daal moom li mu bëgg rek mooy nit ñi di topp yàlla nga xam ni suñu toppee yàlla rek moom weeru koor bég na bu doon jëmm gan la goo xam ni bég na am na li mu bëgg waaw muassaman inda rabbi la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rachad nee na weer la wu màgg mooy ni ñu ko waxee woon rek du ñu tax biir koor weer wu màgg la waaye nag màggul rek ci ñi ragal yàlla màggul rek ci borom xam-xam yi màggul rek ci ñu jub dafa màgg ci ñooñ ñëpp ba noppi nag màgg fa borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ni moom rek la ñu war a jaamu te waruñ koo bokkaale kenn loolu aw déggin la bu nee laa sharika lahu maanaam dégg-déggin la maanaam ni nga xamee ni yàlla wari su koo bokkaale kenn lu màgg fa moom rek moo gën a màgg lépp ndax dafa wax ni waa hinda ahli tuqaa wal hilmi wa rachad waaye nag hinda rabbin laa sharika lahu maanaam weer la wu màgg fa suñ borom mi nga xam ni deesu ko bokkaaleeg dara waaye noonu la màggee ci ñi ragal yàlla noonu la màggee ci borom xam-xam yi ak ñi jub mbokk yi weeru koor toujours buñ koy jàngalee ba ko alxuraan xamlee ak bi ko borom xam-xam yi xamlee toujours rek déggin bi nga ciy am mooy ragal yàlla te ragal yàlla mbokk yi dayoo la boo xam ni faaw jullit bi egg ca maanaam jullit bi biñ ko bindee maanaam am luñ ko digal am luñ koy tere egguwaay ba nga xam ne ci lañ bëgg mu egg ca mooy egguwaayu ragal yàlla egguwaay boobee nag li ci gën a gaaw wala bokk na ci gën a gaaw mooy koor ndax kama kutiba alal lazina min qablikum laxalakum tattaqun ragal yàlla googee nag mbokk yi moom it buñ ci taxawee danañ gis jar na ko ba tey ci biir xasida gi sëriñ bi mi nga wax ni ilayhi xa tubtu fi shahbaan an rajabin muhammadan mujaddidan fii ka
fashhad lii bi tarki dadadi. xam nga maa ngi doon wax ci njëlbeen gi nii bu fekkee dangaa bëgg a waaj koor doo bàyyi ba koor ñëw ci rajab nga koy tàmbalee teg ko ci saxbaan su ko defee bu weeru koor di dikk day fekk nga jekku mbir yi day fekk nga jekku ko day fekk li nga doon préparé maanaam mu def jeexit ci sa jëmm boobu koor dikkee rek day mën a nekk place am mi ngi mel ni bi nga bëggee amee ñam wu sell bëgg koo jariñoo du bool bu nekk rek ci lañ la koy yakkal waaye nag ci biir bool bi ñu la koy yakkal tamit danañ ko setal ba mu set ñu silandi ko ba booy xal ñam wi doo gis benn taq-taq kon saxbaan ak rajab ni ñu sësee ci koor loolu lay tekki maanaam nga ci préparé koor ak di ci waaj koor boobu koor di dikk mu fekk nga jekk moo tax ma waxoon ni ñoom ñett da ngay gis sufiyanke yi ñaar dañuy màng di ko woor te màng googu ñu koy woor nag lu am solo la sëriñ bi taqoo woon ak alxuraan ci biir weeru koor mbokk yi feeñ na ci xasida gi ndax mi ngi jël alxuraan comme témoin lishhad bi axsi kitaaballahi fii ko huna ilartihaaliya yowma sabti wal ahad waaw xasida gi bi mu koy taalif mbokk yi dafa nekkoon ci tukki bi nekk ci géej gi foofu nag wéetoon na fa moo tax mu jëloon weeru koor ni nga xamante ci yeneen bayitam ci lay jëlee géejug maa yomba comme seede fii nag moom alxuraan la jël comme seede ni nga xam ni daal ni lay taqoog moom jàpp ko bañ koo yamaleeg dara di tàmbulee ci alxuraan di yem ci alxuraan ba keroog muy laxas di jóge ci barab boobu ci bis bu mën di doon moo xam bisub samedi lay doon wala dimanche dégg nga mu ne na nga seede yow alxuraan ni weeru koor ku ko sopp laa te ku sopp jëmmam laa mujj na sax ci cofeel googu ma ko sopp mu mujj nekk sama xarit te nekk gi mu nekk sama xarit man Serigne Touba mi ngi feeñe ci su ëllëgee ca bis ba nga xam ni ñii dañuy tiit ñii di jàq kon loolu danañ ci dégg tamit ni weeru koor ku taqoog moom lañ doon waxee ni safihun li saahibihi yowmal xiyaama feeñ na ci mbindum Serigne Touba maanaam weeru koor ki nga xam ne dafa taqoog moom su ëllëgee dafay taqoog yow te weeru koor moom comme taqool bu ëllëgee rek nga mucc moo tax mu naa washhad bi hubbika hubba zaati yaa amali wa kun habibiya yowmal hawli wal kamadi waaw ca mujjantalu xasida ga inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila qishin fa ahlan wa tarxiban bila adad nee na yow weeru koor na nga xam ne man Serigne Touba ku la sopp laa li ma doon wax ni da koo bëgg ba yamalewu koog dara feeñ na ci bayit wi ndax dañu ko inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila xishin maanaam du ma la kooj mooy du ma la rax du ma la booleeg dara du ma la tudd di tudd dara du ma la yamaleeg dara maanaam mboolem loo xam ni maanaam yow weeru koor moom nga indi man Serigne Touba ci loolu lay xëy di ci gont mboolem loo xam ne tamit da nga koy tere man Serigne Touba loolu kenn du ma fa gis Serigne bi nag xeeti waxin yii muy wax foofu la nekk waaye nag dafa am léeg-léeg aw déggin ndax ab digle lay doon ndax bu ne inni uhibbuka man loolu laa bëgg ka ko bëgg mi ngi lay wax ne la yow loolu nga war a bëgg kon loolu lu mat di dégg la ci bayti sëriñ bi inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila xishin fa ahlan wa tarxiban bila xadat nee na du ma la kooj du ma la rax ci dara waaw maa ngi lay dalal dégg nga te di la tatagal goo xam ni amut benn limite amut yamukaay waaw dama lay jox daal dayo bi nga xam ni mooy dayo bi nga xam ni moom nga war a am te it du ma denc di la ko jox te damay continuer di la ko jox ba faw nga xam ni sëriñ bi noonu la jàppe woon weeru koor xam naa li ñu indi mën naa am bëggoon nañu indi lu ëpp loolu waaye wax soo bëggee ñu jàpp ko te dégg ko boo waxee luñ mën a jàpp
léeg-léeg nga taxaw noonu bu ko defee doo lëndëmal ñi la doon déglu te yow tamit la nga doon wax dana nosu loolu moo waral léeg-léeg wax di am fu muy yem waaw kon lu ñu bëggoon a waxtaane ak yéen te tënkoon ko foofu lay yem léegi nag li ñu koy daanee mooy ñu xam ni rek li koor indi mooy li aj màkk indi mooy li yàlla bëggoon ci mooy li jaamu yàlla indi ci tënk ndax da nga dégg sunu borom mu ni kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum laxallakum tattaquun waaye ba mu ñuy digal ñu jaamu tamit dañuy ubudu rabbakum lazi xalaqakum wa lazina min qablikum laxallakum tattaquun ba mu ñuy digal tamit ñu ab yóbbal ci aj màkka dafa waxoon ni wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa wa taqun yaa ulil albaab kon daal bu ñu ko doon tënk mooy bu weeru koor jeexee képp koo xam ni sag ragal yàlla yokku na weeru koor def na jeexit ci sa jëmm képp koo xam ne bu weeru koor jeexee sag ragal yàlla yokkuwut weeru koor defut benn jeexit ci sa jëmm mbir nag la gën mooy boo ko dundee mu def jeexit ci sa jëmm waaw ndax jeexit ji moo tax a jóg mbir ma waaye bu fekkee dañ koy dund noonu rek mu jàll ñu ni jeex na ñu tàmbaliwaat loolu du gën soo génnee fii Touba rek ci région yi jàll ba côté sowu da ngay gis bu koor di jub musiciens yi ak ñi génn guddi di tëgg ka fecc ka di dox ci yu mel noonu dañuy wax ni weeru koor moom kenn suñu cee def lu mel noonu kon la ma waxoon tamit ni wa saafidan ku la seytaanin bi maahu feeñ na foofu wa muthifan li sawil ihsaani bi safadi maanaam nga xam ne ci biir weeru koor moom benn waykat ñi mu wutu ubbi benn boîte de nuit di fa tëgg ña la fay fekk tamit yëg nañ ni ci biir weeru koor yi tamit boo tëggee ñoom moom duñ la fa fekk waaye nag ndax koor def na jeexit ci seen jëmm waxuma defu ko damay laaj ndax koor def na jeexit ci seen jëmm ndax damay gis bu ñu nee suba la woor yi bu kori gi jub si bokk même suuru kori ñoom ñëpp dañuy fëggaat seeni dàll fëggaat seen walis xool yére ya nga xam ne mooy mën a génn guddi ñoom waykat yaak ñi leen fay fekk yëpp su ko defee nag suuru kori te am na ñoo xam ne dañ koy fanaani am na ñoo xam ne kori ba ci suba ga dañ koy fanaani am na ñoo xam ne sax dañ naan suur boobu kenn du ko tardé ndax dañ koy namm nga xam ni kon loolu koor defut jeexit nag wax dëgg yàlla léegi nag ñooñu xamal leen tamit ni leen koor dafa war a def jeexit du yomb xoolal barab bii nga xam ni ci lañ koy defee xoolal lii ñuy def ni ñu amee volonté ak ni ñu bëggee lu baax di ko def te jëm yàlla rek tax ngir dundal bëccëgu weeru koor waaye tabaarakallaahu mbooloo mi du tax mu demee noonu léegi nag rawatina ak ñi nga xam ni moom ñun ñii fi teew la ñu ñor ak kus néew ci diine ñoru leen waaw nga xam ni bu jubsee dañuy ñawlu dégg nga dañuy def lañ war a def lépp fas yéenee lañ daan def lépp ci wàllu tëgg ak fecc ñu tàmbaliwaat di ko def ñooñu weeru koor defut jeexit ci ñoom am na ci ñun ñi tamit ñoo xam ni seen waxafu alxuraan seen waxafu xasida waxafu tuub ak waxafu istixfaar ak salaatu ala nabi yi nga xam dañ koo jëloon ci weeru koor am na njàmbaar rek bu weeru koor jeexee ñu continuer ko nga xam da ngay dégg ñu ne la man de wax dëgg yàlla ci weeru koor gi ci laa xame ni waxaf bu maase mën naa nekk ndax sama waxaf bi weeru koor jeexee ba jàllee ba léegi wax dëgg yàlla maa ngi continuer di ci góorgóorlu tabaarakallaahu kooku laxalakum tattaquun ndax am na lu nga ko fi bàyyi ci ragal yàlla mu ngoog kon daal ñu xam ni koor dafa ñëw ngir tàggale ñoo ko ay négatif ci tënk waaye nag ngir takkal ñu ay positif maanaam dafa ñëw ngir tàqale ñoo jikko yoo xam ni waruñoo ànd ak moom boole ñoo jikko yi nga xam ni ci lañ war a àndal nga xam ni day tax li nu waroon a yomb yomb day tax tamit su ëllëgee la ci yàlla dige woon ñu am ko ñoo ngi ñaan li nga xam ni ci la ñu tàmbalee woon yàlla nangul ñu sunu koor te topp yi ñu koy topp même bu dul koor mu nangul nu ko te yàlla jéggal nu sunuy rëcc-rëcc ci biir koor gi ak bu dul koor mbokk yi nit ki saa yu toppee yàlla rek te topp yàlla rek ñor ko
saa yu rëcc amee rek yàlla ci boppam moo koy may xel ak kàttan mu jéggaloo mu jéggal ko. yàlla ci boppam moo koy may kàttan def ci xolam tuub mu jéggal ko ndax góorgóorlu ga ngay góorgóorlu ci suñ borom tamit day góorgóorlu ci yow. mooy noonu ma ko waxee ci xadiisul xudsiyu sama jaam bi du den ji di ma jigéen lu du dana mujj jige ma ndax saa yu doxee jëm ci man suñ borom damay ñukk maam baral samay jéego jëm ci moom. saa yu demee ba am yéeg-yéegu ni moom war naa egsi ci man muy gaawal ay jéegoom di ñukk manit may waaxu waaye nag saa yu demee ba yëg ni dafa war a waaxu su boobaa nag ma daw jëm si ci moom. loolu li muy tekki mooy saa yu jaam bi yittewoo jëm ci man suñu borom rek ma yombalal ko ndax man yàlla li ma bëggal jaam bi mooy muy ñëw ci man waxtu wu nekk di def li ma koy digal di bàyyi li ma koy tere. léegi nag bëgg googu mu ko bëgg yaa xayti du ma ko jafeel moo tax saa yu ko bëggee rek dama koy yombal. moo tax bi muy yónni ab yonent mu yónni doomu aadama ni ñun ku bokk ci ñun ni ko boo demee na nga leen yar dégg nga na nga leen xamal ayatul quraan yi dégg nga na nga leen taskiya waaw. te tomb bii ñu doon waxtaane tamit at taxliyatu wa taxliya am na benn borom xam-xam boo wax ni madd xalatun ila taskiya maanaam da lay yóbbu ci sellal sa ruux ak sellal sab xol ni nga xam ni la yàlla yónnee woon yonente yi ñu koy def ci alquran. boo demee borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ne laqad manna allaahu alal mu'miniina iz ba'asa fihim rasuulan minhum yatlu alayhim aayaatihi wa yuzakkihim taskiya boobu koor da koy def ni nga xamee ni la ko yonente yi doon defee ak booleeg di leen yar. kon bu ñu génnee ci koor danañu ragal yàlla waaye nag danañu am taskiyatu nafs maanaam set ci biir. waaye nag seet ci biti ngir lu bare bari man ñoo yomb waaye nag loolu bu amul rek dara du yomb day mujj rek jafe ba tey. kon xam naa mbokk yi mën nañoo daaneel sunuy kàddu foofu di sant mbokk yi nga xam ne tamit ñu ngi ci jataay bi tey teewlu te di leen ñaanal tey sàkku seen ñaan. yaakaar naa li nu bëggoon a leeral am na lu ci leer li ci leerut tamit ngeen xam ni mbirum doomu aadama la. li ci leer tamit ñu bokk ko sant yàlla tey ñaan tamit bu ëllëgee keneen ku fi teew rek mu mën a indi li manqué woon ba indi lu gën a kawe lii ñu indi ndax ab buntu la bu ñu ubbi rek ku ñëw jaar ci ngir mën a am loo jëriñ nit ñi ci seen wàllu dundin ak ci seen wàllu ruux yooyu rek moo waral xeeti jotaay yu mel nii ñu koy def te ñu ngi ci yaakaar riddan wa rahmatan min allahi albadi xayru min addunia wa ma fiha jamia. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadul Fadil ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel di la sant it di la ñaanal di rafetlu it kàddu yi am na solo lool wax dëgg yàlla tomb bi biñ la ko joxee li nga fi wax rek wane na ne kon def nga ci yitte ba andil nga ñu ci sa kemtulaayal kàttan dégg nañu ko bu baax a baax li des kay mooy ñaan yàlla defal ñu ci dégg ak topp soo defee jaaraat ca nag du yomb ndax xam naa ni mu demee la waaye danañ ci jéem a indi ñetti rek su ko defee yeewi jataay bi ndax toogaay bi xëy yàgg na te nit ñi nekk nañ ci ay yitte te jataayu koor lañ nekk soo defee indil nga ñu lu am solo ci xamal ñu ñaari baat yi rek muy tomb bi ñu doon waxtaanee muy taxliya ak taxliya xamal nga ñu ne baat yi kat suufiyanke yi ñaaree ñoo koy gën a jëfandikoo donte baat bi ci luga rek ci li muy firi ci luga am na nuñ ca jublu waaye bu dee suufiyanke moom dañ koo jël am luñ ca jublu ñoom bu dee ci luga moom dañuy baat bi day tekki rek taxliya mooy takkaayoo dara rek taxliya génn ci dara rek lu mu mën di doon waaye bu dee suufiyanke yi nag bu ñu ko waxee dañ caa jublu
génn ci bépp bàkkaar lépp loo xam ne jikko ju ñaaw la ñuy wax ar-razaa'il bépp jikkoy caay-caay yi maanaam nga génn ca ba seet ci wicc waaye bépp jikko boo xam ne dañ koy boole ci fadaa'il yi jikko bu rafet nga takkaayoo ko loolu la ci sufiyanke yi jublu sufiyanke yi nag ngir ñu def lool ci doomu aadama daanañ ci sonn lool mooy li ñuy wax tarbiya ak tarbiya wa tarqiya te sufiyanke yi daan ci liggéey bu am solo Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu gis nga ni mu ci daan taxawee jël doomu aadama yi di leen tarbiya waaye gis nga ni mu ci daan sonnee nga xam ne doonul lu yomb kon bu ñu nee loolu bu ñu xoolee foofu dañuy xam ne kon bu ñu nee shahru ramadan shahru taxliya wa taxliya baat bi gàtt na waaye nag doonul lu yomb himma yitte ju kawe moo koy maye yitte ju kawe ndax gis nga ni ñu daan tarbiya nit ñi di leen ber ñuy wéet duñ nekk dëkk foo xam ne dëkk bu xumb la di leen jox ay sikkar ñu koy sikkar guddee ngoon subaa ngoon guddeeg bëccëg di leen jox ay liggéey yu metti di leen yelwaan loolu lu ne nit tarbiya na ci doomu aadama kon xam nga loolu du lu yomb waaye kon bu ne laa shahru ramadan nag ëndaale na loolu kon yella na nga xam ci nan la ko ëndaalee mooy li nga leer rek ne kon li ngay xamee ne kon ëndaale na ko mooy daal nga am yitte ju kawe fas yéene lépp loo xam ne indi na ko nga jariñu ca nag mooy takk sa ndigg laxasaayu fas yéene dëgmal lu baax sori ca lépp lu bon bépp jikko boo xam ne ëndaale nga ko ci weer wi ci muy jikko boo xam ne gërëmoo ko nga def jihaadu nafs xeex ak jikko boobee ba mu set wicc loolu mooy taxaliya gi lépp loo xam ne ëndaale nga ko ci weeru koor leer na la yaa gën a xam sa bopp ñëpp loo xam ne yaa mi ngi ci yow te jikko yu ñaaw yi la bokk nga fexe ba tàqalikook loolee ci weeru koor bu fekkee da ngaa sàgganoon ci jaamu yàlla nga fexe ba taqook jaamu yàlla goo xamante ni bii yaa koy jëlal sa bopp xam ne loo man la lu la doy la nga sax ca atam yéene nag bu weeru koor gi jàllee nga continuer ca loola wala nga wéy ca loolu kon mooy shahru ramadan shahru taxliya wa taxliya ni ko Cheikh Mouhamadou Fadel leeralee su ko defee it wax na ne kon li ngay tàmbalee taxliya gi maanaam rekkiku ci lépp lu jikko bu ñaaw mooy njëkkee la tuub kenn ku ci nekk xam nga bàkkaar ba nga tàmm xam nga la ngay def xam nga jikko bu ñaaw ba ne ci yow kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp kon loola la ngay tàmbalee Cheikh Mouhamadou Fall nee na kon da ngay njëkk a tuub ne bàkkaaru sàngam maa ngi koy tuubal ko yàlla rëcc ko waaye am yéene dootoo ca delluwaat nag ci mboolem li des ci weeru koor bi su ko defee loolee nag moo lay taxliya maanaam rikku ci bàkkaar boobee tuub ko fasoo ci yéene def dara ci weeru koor gi su weeru koor gi jeexee bàkkaar ba day daal di doon loo xam ne lu dañ la ci yow dootu mën a ñëwaat su ko defee loolu mooy taxliya ga nga xam ne jikko yu ñaaw yépp nag bu mu ci mën di doon rek fexe jëflanteek moom noonu taxliya gi mooy li nga sàggante ci jaamu yàlla nga fexe toggoo ay jaamu yàlla yoo xamante ni bu weeru koor gi jàllee di nga mën a wéeg moom te bañ a nekk koo xamante ni bii day doon ramadan yi mooy koo xam ne bu weeru koor ñëwee moom dana soppi ku baax lool waaye bu weeru koor jàllee mu nekk ca lam nekkoon mbokk yi loolu amul njëriñ kon li gën mooy li borom xam-xam ba waxoon rek kun rabbaniyan wala takun ramadaniyan na nga doon ab rabbani yi koo xam ne jaamu ko te yàlla lay doon weeru koor ak bu dul weeru koor waaye bu mu ko yemale rek ci jëmmi weeru koor sëriñ bi wax nañu lu amaam solo ci ni nga xam ne noonu la weeru koor di soppee doomu aadama nee na dina tax nga tàmm muñ ku ne xam ne jaamu yàlla ak bàyyi mooy yàlla lenn rek moo la ci mën a dimbali mooy nga muñ mooy yàlla yi bànneex la bakkan daa ànd ak moom waaye li la ciy dimbali mooy nga muñ ko muñ bàyyi mooy yàlla yi muñ ko ndax bu ñu ne muñ ko day mel ne lu metti lu ñu muñ lu metti la maanaam bàyyi mooy yàlla yi ku koy door a tàmbali du neex ci yow ndax mooy yàlla yi daa ànd ak bànneex ànd ak bakkan waaye nga bàyyi ko te yàlla rek tax nag muñ lay doon njëlbeen nga waaye mujj gi nag day soppali ko doon bànneex waaw day mujj mooy yàlla day soof ci yow day naqari ci yow da ngay bañ sax ñu koy def waaw maa booy door a tàmbali day metti waaye booy demee ba ci digg ba soo gisee koo xam ne dañ koo xam ci mooy yàlla sax da lay far soof waaw noonu lay mujj metti ci yow da lay soofa soof ba koo ko xamee da lay soof waaw kon mooy da ngay muñ mooy yàlla yi waaye jaamu yàlla yi dafa xaw a naqari ci bakkan
jug fajar jàpp julli xam loolu neexut ci kuy door a tàmbali ku ko tàmbagut waaye li ma wax rek boo ca nekkee ba nekk ca day dem ba mujj neex ci waaye métti na ci koy door a tàmbali waxtu wu ne nga dem jàpp ba seen dem julli ca dem ca jàkk ji jullee ji ko fa ak yooyu mboolem xeeti jaamu yàlla yëpp noonu lay mel waaye da ngay muñ kon weeru koor gi dina def ci yow ak nga mën ak muñ waaw nga mën a muñ di jaamu yàlla waaye muñ mooy yàlla yi su ko defee it wax na it lu am solo ci weeru koor ni mu lay taxliyaa dina fexe ba di nga bàyyi xel sa mbokki jullit yi rawatina ñi nga xamante ni bii dañoo néew doole da nga leen bàyyi xel doo doon nit koo xam ne da ngay dund rek sa bopp rek su baaxee ci yow daal baax na yow sa yoon niwut ci keneen te loolu du diine du lislaam gërëm waaye nee na da ngay tax nga bàyyi xel ñu ñàkk ñi xiif ndekete nii la mel kon ngal la ñi nga xamante ni bi ndeysaan ci lañ dëkk ngal la ñi nga xamante ni bu ñu xëyee seenub añ leeru leen ne fu ñu koy jëlee ci dañuy karang-karang rek ba yàlla jox leen ko wala seenub reer bu ñu reeree xamuñu fu ñuy ndekkee kon dina tax nga bàyyi xel ñooñu bu xiif bi dina am lu mu def ci yow nga bàyyi leen xel su ko defee li nga man te yàlla man loola ko di nga ko def di dimbali ñi nga xamante ni bi suñu borom daa dogal ñu ñàkk seen loxo jotut seen ginnaaw te loolu nag moo di ak jullit jullit ñi yéen sallallahu alayhi wasallam nee na dañoo war a mel ne ab miir biir gi ni ñu jàppaloo ba tabax dara jullit ñi noonu la ñu war a jàppaloo misaalat na koy dafa mel dañoo war a mel ne aw yaram bu bopp ba dee metti wala tànk ba di metti wala baaraam ba di metti ñoo ci yem fu ci mën di metti borom du nelaw noonu ñu jàppalantee nee na jullit ñi noonu la ñu war a jàppalantee kon noonu la ñu war a yëgantee noonu la ñu war a bàyyantee xel su ko defee it sëriñ bi andil nañu ci li weer bi indaale ci ay ngëneel ak i baax waaye jàngat ko ci xasida gi ñu wax yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi xasida goo xam ne suñu mag bi da ko defoon di ci tatagal weeru koor di ko ci dalal waaye biir dalal gi muy feeñalaale ay mbégte ak i xéewal yoo xamante ni bii weeru koor ëndaale na ko su ko defee kon ñu tënk rek ndax sëñ bi li mu wax lépp mëne sujee jaaraat waaye dañ ci doon tudd ay tomb rek wan ko ne ñi ngi li ko doon wax ñi ngi ko doon bàyyi xel te déglu nañ ko mu jeexalee ko ci rek ne nit ñi kon nañ góorgóorlu ci weer wi góorgóorlu ci jaamu yàlla ak sori lépp lu yàlla tere waaye takki wiinu ci maanaam formé wu ci tàggat ci sa bopp ba lépp loo xamante ni bii ab safaan la bu weeri koor gi jeexee moom day yeex ci yow takk ndax loolu mooy njariñal laallakum tattaquun soo defee bu koor gi jeexee nga bokk ci ñi nga xamante ni bii dañoo ragal yàlla na ko sunu borom defal ñun ñëpp kon ñi ngi taxaw foofu di dellu santaat Cheikh Mouhamadul Fadil mii nga xam ne jàmbaar la lool ci liggéeyub jumaa ji ci wàllu xeetu waxtaan yi sonn ci tay wu ci bis bu ne mi ngi ci def ay góorgóorlu yu baax a baax kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix defal ko yokkute ba lim ci bëgg a liggéeyal lislaam mu defee ko nu kawe njot di ziar ak a ndokkeel ak a sant bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi ndax kat wax dëgg yàlla jataay bi ñi nga xamante ne bi dañuy wax dañuy bëgg mbooloo mi gën a bëri ndax lu mbooloo mi gën a bëri njariñ li gën a yaatu ñu koy déglu gën a am solo kon ñi nga xam ne ñoo toog di déglu waxtaan ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal lépp luñ diggee ci jataay yu mel nii rek yàlla nañ dajeeg loolee waaw loolu nag yàgg na ci jataay yu mel nii rawat na weeru koor njaayeen yi ñaare dajal leen ci waxtu yi du yomb waaye ki nga xamante ni bi góorgóorlu ba toog di teewlu yu mel nii kooku ku am nag bëgg yàlla na ko suñu borom dimbali ca waxam jooji mu wax wallazina jahadu fii naa la nahdiyannahum subulana ñey góorgóorloo ko ngus-nguseekus néew di jéem a bëgg-bëgg lu baax dinaa leen fekk ca ngus-ngus ja dimbali leen kon yàlla na ci ñii toog ci jataay bi bokk ak ñëpp nag ak ñëpp waaw su ko defee di sant bu baax sëriñ si sëriñ Ibrahima Diop di sunu waajur moom i jataay yi da koy toog ba ni muy jeexe metti na lool ci mag waaye nag ñoom dañuy jàngale ay leçon la ñuy joxe c'est comme ñoom ñoo ko man ñun ñii kon war nañu ko mën baax kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal taxawaay bi gën a yokk gën a yàlla gën koo rafetal gën koo dolli di sant ñi ci jataay bi yëpp rek ñoom sëñ Abdou Si sang fii sëñ Baye Góora ñëpp rek ak bu ñu libéré ñu juum di leen sant bu baax kon di leen jox dig dajee ajjuma bi ñu jëm di leen gaaral nag lañ fa war a waxtaani incha allah ajjuma bi ñu jëm ñi ngi war a dalal borom xam-xam bu mag moom it di Serigne Jili Diop imam mooy jiite guy mbind ci naafile yi moom lañu war a dalal mi ngi ñuy waxtaanal nag ci tomb bu am solo di fannul muamala fi hadyil islaami maanaam ab jëflante ab jullit nu mu war a jëflantee ak kurutu keneen moroomam moo xam jullit la moo xam du jullit kenn ku ne am na noo war a jëflante ak moom loolu la ñuy waxtaaneel waaye nag dañ cee jël lu mel ne namuzaj
jënd ak jaay al bayu wa shira jënd ak jaay la ci jël waaye du tee rek dina leeral ab jullit nu mu war a jëflanteeg moroomam waaye nag dana ci gën a yaatal ci diggante jënd ak jaay nga xam ne commerçant yi moom dana ci gis seen bopp bu baax a baax commerçant yi nag bu ñu gis seen bopp ñiy jënd danañ gis seen bopp kon mooy ñëpp danañ ci gis seen bopp kon yàlla nañu yàlla daf ñu àgg ci ak jàmm kon ñi ngi taxaw foofu rek di jéggalu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu